asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay ñaan nga partagé abonné sem ak like ndax loolu dana bokk ci li nga xam ni lu ñuy may doole lay doon dana bokk ci li nga xam ni luy gën a yëwanal liggéey bi lay doon incha allahu taala. ad darsu lii moo di bind ba athaaniya achara bi aji fukkeel ak ñaar lii mooy bind fukkeel bi ak ñaar ad darsu athaaniya achara suaad mooy wax ne assalaamu jàmmi yàlla alayki yàlla na nekk ci yow wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak ay barkeem albintu xale bu jigéen bi moo koy tontu ne ko wa alayki salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suaad kayfa xaaluki naka la sa mbir yaa bintu yow xale bu jigéen bi na nga def yow xale bu jigéen bi. xale bu jigéen bi ne ana man bi xayrin nekk naa ci aw yiw maa ngi ci jàmm daal walhamdu cant lillahi ñeel na yàlla. Suaad dafa nuyu xale bu jigéen bi ne ko assalaamu alayki wa rahmatullahi wa barakaatuhu li muy jigéen moo tax mu def ki bu doon góor ka ngay def. xale bu jigéen bi itam fay ko ne ko wa alayki salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuhu xam nga Suaad itam jigéen la moo tax mu def wa alayki salaam. Suaad ne ko na nga def yow xale bu jigéen bi xale bu jigéen ne ko maa ngi ci jàmm alhamdulillah. Suaad moo koy laajaat ne ko min ayna ana fan la bàyyi ko anti yow min ayna anti ana foo bàyyi ko yow xale bu jigéen bi mu ne ko ana man min ar riyaadi maa ngi bàyyi ko riyaad. mas muki lan mooy saw tur noo tudd yow ku jigéen ki xam nga doon góor a ngay wax mas muka noo tudd yow ku góor ki mu ne ko ismi sama tur aminatu mooy amina. ayna abuki ana sa baay mu ne ko abi sama baay xunaa fii xunaa nekk na fii fil madinati ci al madina al munawwarati bari bu ñu leeral fil madinati al munawwarati nekk na ci al madina al munawwara. huwa moom muwajjahun maa firi ku ñu orienté la fil madrasati ci école ba athanawiyati bi secondaire. wa ayna ummuki ana sa ndey mu ne ko hiya moom aydan ba tey xunaa mi ngi fii hiya moom tabibatun ab docteur bu jigéen la fii mustashfal wiladati ci hôpitalu maternité ba mooy hôpital ba ñuy amee doom. Suaad dafa laaj xale bu jigéen bi ne ko foo bàyyi ko xale bu jigéen bi ne ko maa ngi bàyyi ko Riyad. Suaad ne ko noo tudd mu ne ko sama tur moo di Amina laa tudd mu ne ko ana sa baay mu ne ko sama baay mi ngi fii ci al madina al munawwara doon ku ñu orienté ci école secondaire ba. mu ñu ko defee mu wajjee itam dina firi kuy diriger. Suaad ne ko ana sa yaay mu ne ko sama yaay ba tey itam moom mi ngi fii waaye nag moom ab docteur la boo xam ne ma ngay liggéey ci hôpitalu maternité ba. mu ne ko waman haadihi lfataatu ana kan mooy bile xale bu jigéen allati bi nga xam ne maa ki ànd na ak yow. ahiya ndax moom uxtu ki sa mbokk mu jigéen la mu ne ko laa déedéet hiya moom bintu ammi doomi sama baay bu ndaw la. mu ne ko masmuha lan mooy aw turam nu mu tudd mu ne ko ismuha aw turam fatimatu moo di fatima. xam nga da ko laaj ana sa yaay mu ne ko sama yaay mi ngi fii ci almadina almunawara moom nag ab docteur la boo xam ne ma ngay liggéey ca hôpital maternité ba. mu dellu laaj ko nag ne ko xale bu jigéen bi ànd ak yow kan la ndax moom sa sœur la mu ne ko déedéet du sama sœur la sama doomi baay bu ndaw la. mu ne ko nu mu tudd masmuha lu yow turam mu ne ko ismuha aw turam fatimatu moo di fatima moom day fatima la tudd. mu ne ko ahiya ndax moom zamiluki sa camarade la sa àndandoo mu ne ko déedéet laa ana man fil madrasati nekk naa ci école ba al mutawassitati bay moyenne al madrasatu al mutawassita dañ ko wax école moyenne dees na ko wax itam ba tey collège waxiya moom fil madrasati nekk na ca école ba athanawiyati bi secondaire. dane ko ndax ku jigéen kooku nga àndal sa camarade la mu ne ko déedéet mu bëggoon fi ñu nekk mu ne ko man maa ngi ci école moyenne wala collège moom nag mi ngi ci école secondaire. mu ne ko alaki ndax ñeel na la uxtun mbokk mu jigéen ndax am nga sœur mu ne ko laa déedéet maa lii déet mooy ñeel uxtun mbokk mu jigéen mu ne ko déedéet awma sœur de. mu ne ko alaki ndax ñeel na la axun mbokk mu góor ndax am nga frère mu ne ko na am waaw lii ñeel na ma axun am mbokk kabirun muy aji mag. waxoo moom taalibun étudiant la bil jaamiat ci université ba. dane ko ndax am nga mbokk mu góor mu ne ko waaw am naa mbokk mu góor mu mag
moom nag étudiant la boo xam ne ma ngay jànge ca université ba. wa man haza tiflu ana kan mooy bile xale allazi bi nga xam ne maa ki ànd na ak yow. waaw xale bi ànd ak yow kan la. wa man haza tiflu allazi maak mu ne ko huwa moom ibnu axi doomi sama mbokk mu góor la. xale bi ànd ak yow kan la mu ne ko xale bi sama doomi mbokk mu góor la maanaam bàjjanam laa daal. masmuhu luy aw turam moom xale bi nu mu tudd mu ne ko ismuhu turam saadun mooy saad xale bi saad la tudd. a ummuki ndax sa ndey fil bayti nekk na ca kër ga al aana léegi ndax fi mu toll nii sa yaay mi ngi ci kër ga mu ne ko laa déedéet dahabat dem na moom sama yaay ilal mustashfa jëm ci hôpital ba. ne ko sama yaay nekkul ci kër gi waaye dem na ca hôpital ba. tamarinun li ay exercice la bu njëkk bi mu ne iqra jàngal waktub ta nga bind. lii daa bëgg nga jàng ko te bind ko. kayfa xaaluka naka la sa mbir yaa abi yow sama baay noo def na nga def. ñaareel mu ne kayfa xaaluki ki ngay def ndax yaay ji jigéen la. kayfa xaaluki naka la sa mbir kayfa xaaluki na nga def yaa ummi yow sama ndey. ayna bu nuki ana sa doom bu góor bi yaa Zaynab yow Zaynab sa doom ju góor ji anam ne ko zahaba dem na ilal masjid yëm ci jàkka ja sama doom ju góor ji dem na ci jàkka ja. ayna bintuki ana sa doom bu jigéen bi yaa Aminatu yow Amina an sa doom bu jigéen bi mu ne ko zahabat dem na ilal madrasati jëm ci école ba. xam nga fekk góor kaa dem moo tax mu ne zahaba rek yem ci. fii ku jigéen ki moo dem moo tax mu ne zahabat kon danga ci jàppale fu ñuy waxe góor ak fu ñuy wax lu jëm ci jigéen. liman ana ñeel na kan hadihi saatu bi le montre bi kan moo ko moom aljamilatu bi aji rafet montre bu rafet bi kan moo ko moom. liman ana ñeel na kan hadihi saatu aljamilatu bi aji rafet. ahiya ndax moom la ka ñeel na la yaa Fatima. naam waaw hiya moom lii ñeel na ma ne waaw ku moom montre bi rafet bi Fatima yaa moom montre bi Fatima ne ko waaw montre bi de maa ko moom. ne ko ahaza ndax lii xalamuka sab estilo la yaa Muhammad ndax yaa moom big bi ndax big bii sa big la waaw ndax big bii sa big la mu ne ko laa déedéet. haada lii xalamuka sa big la anta yow big bi kay yaa ko moom. tilka sayaaratu boobale oto aljamila bi aji rafet allati bi nga xam ne xarajat génn al aana léegi min al madrasati bàyyi ko ci école bi lil mudiri ñeen la directeur bi baa ko moom. oto bi rafet bi ngay seen mu génn léegi de génn ci école bi directeur bi moo ko moom. a anta ndax yow muhandisun ab ingénieur nga yaa axi yow sama mbokk mu góor mi ndax ab ingénieur nga axi mooy sama mbokk mu góor sama frère mu ne ko laa déedéet ana man tabibun ab docteur la du moom ingénieur de ab docteur la. a anti ndax yow tabibatun ab docteur nga yaa uxti yow sama mbokk mu jigéen mi mu ne ko laa déedéet ana man mudarrisatun aji jàngale ju jigéen laa dane ko yow sama mbokk mu jigéen mi ndax ab docteur nga mu ne ko déedéet man ab jàngalekat bu jigéen laa waaye duma ab docteur. mudarris baat bi jàng nañ ko ay yoon yoon mooy kuy jàngale bu amutaan nag mooy góor gi mudarrisa nag mooy ku jigéen ki. at tamrin at thani iqra jàngal kulla jumlatin bépp jumla minal jumali ci jumla yi al atiyati aji dikatiyati summa qraha topp nga jàng leen uxra waneen yoon baada taxyiril munaada ci ginnaaw soppi munaada ma mooy kañu woo kama huwa nit nga xam ne moom muwaddaxun lu ñu leeral la fil misaali ca misaal ma. jàngal bépp jumla ci jumla yi di bëgg a ñëw danga koy jàng benn yoon soo noppee wëlbatiku jàngaat ko ginnaaw boo soppee munaada mi ñu xool ba xam noo koy maase. loolu nag leeral nañ la ko ci misaal mu njëkk mi. xam nga ci misaal mi dane ayna qalamuka ana sa stylo yaa abi yow sama baay an sa stylo bi. fii nag mu xëy na mool bee jum rek def ayna qalamuka yaa ummi waaye ayna qalamuki ana sa stylo yaa ummi yow sama ndey. nga fee fa mu doonee góor muy sa baay dangaa def xalamuka ka googu di wane góor gi ngay waxal genn góor. fa mu doonee jigéen mu ne xalamuki mu wane jenn jigéen noonu rek nga koy toppee nag fu mu wooyee góor rek ka nga indi fu mu wooyee jigéen rek nga indi ki foofu. fee ayna qalamuki yaa ummi. a indaka ndax nekk na fi yow qalamun stylo yaa Muhammad foofu Muhammad góor la nga ne a indaka Muhammad ndax ab big moo ngi fi yow. a indaki ndax nekk na fi yow qalamun stylo yaa Amina day jigéen moo tax nga def
indaki. ayna baytuka ana sa kër yaa ustaaz yi yow sama ustaaz. foofu da ngay def baytuka ndax ustaaz bi góor la. bi topp nag da ngay def ayna baytuki ana sa kër yaa ustaazati yow sama ustaaz bu jigéen bi. nga kooku jigéen la moo tax nga def ayna baytuki noonu rek nga koy toppee moom jeex nag. haza daftaru ndax bi la kaye laka ñeel na la yaa ali yow ali ndax ali yaa moom kaye bi. haza daftaru ndax bi la kaye la ki ñeel na la yaa fatimatu yow fatima. min ayna anta ana fan nga bàyyi ko yow yaa axi yow sama mbokk mi. min ayna anti ana fan nga bàyyi ko yaa uxti yow sama mbokk mu jigéen mi. ayna abuka ana sa baay yaa xaalid yow xaalid. ayna abuki ana sa baay yaa xadija yow xadija. yaa xadijatu yow xadija. a anta ndax yow maridun aji tawat nga yaa xaali yow sama najaay. a anti ndax yow maridatun aji tawat nga yaa xaalati yow sama nday ju ndaw. mooy li ñuy wax tànt daal ku bokk ak sa yaay ku jigéen ku bokk ak sa yaay ju ndaw daal mooy xaala. xaal nag mooy nijaay. ayna bintuka ana sa doom bu jigéen yaa ammi yow sama baay bu ndaw. ayna bintuki ana sa doom bu jigéen yaa ammati yow sama bàjjan. al ammatu mooy bàjjan. alaka ndax ñeel na la axun mbokk mu góor yaa xaamid yow xaamid. alaki ndax ñeel na la axun mbokk mu góor yaa suaadu yow suaad. maza ana lan indaka moo nekk fi yow yaa aqi yow sama mbokk mu góor mi. maza ana lan indaki moo nekk fi yow yaa uxti yow sama mbokk mu jigéen mi. yaa uxti yow sama mbokk mu jigéen mi. assalaamu jàmmi yàlla alayka yàlla na nekk ci yow yaa abi sama baay yow sama baay. assalaamu alayki yaa ummi. at tamrin athaalis bi mooy tamrin ñetteel bi. iti tamrin bi kon mooy tamrinum ñetteel bi. mu ne annis jigéenalal alfaila fail ba fii kullin ci kenn ko ne minal jumlati ci jumla ya al aati yi aji dikk. jumla yi di bëgg a ñëw fail bi def ko muy jigéen mooy jigéenal ko. misaal mi nag mi ngi koy xoolee mooy xaraja génn na muhammadun muhammad minal bayti bàyyi ko ci kër ga. ngay wax xarajat génn na aminatu amina minal bayti bàyyi ko ci kër ga. xam nga fee nga xamee ne muhammad mooy fail bi di góor da nga wax xaraja rek. fee nga xamee ne aminatu mooy fail bi di jigéen da nga wax xarajat def ci taa. noonu dong nag la bëgg nga def ko. foo xamee ne ka def jëf ji góor la doo ci def taa. foo xamee ne ka def jëf ji jigéen la nag moom muy fail ba dañ ci def taa. zahaba dem na al mudarrisu aji jàngale ja ilal fasli jëm ci classe ba. nga ne zahabat dem na al mudarrisatu aji jàngale ji jigéen ja ilal fasli noonu rek lay demee. zahaba dem na abi sama baay ilal mustasfa jëm ci hôpital bi. xëy na itam mu bëgg nga def zahabat dem na aminatu amina ilal fasli wala noonu. nga ne zahaba abi ilal mustasfa mu bëgg nga def zahabat aminatu ilal mustasfa xëy na mu bëgg nga def noonu. moo tax mu indi mel misaal mi ci kaw bëgg nga tolloole ko ci kon. jalasa toog na ak taalibu étudiant ba fil fasli. nga ne jalasat aminatu fil fasli. xaraja génn na axi sama mbokk mu góor mi minal bayti. xarajat aminatu wala bëgg ni ñu waxoon ba tey itam daa mel dana jub ndax boo ne zahabat al mudarrisatu ilal fasli foofu jigéenal nga faa'il ndax góor la woon nga def ci taamu jigéen. boo ne zahabat ummi ilal mustasfa foofu itam jigéenal ko ndax sa bàyyi doon nga indi ummi def ko sa yaay kooku kon jigéenal nga ko. ci misaal boo ne jalasa ak taalibu mooy góor gi. boo ne jalasatit taalibatu ak taalibatu boo defee taa rek jigéenal nga ko fil fasli. boo ne xaraja axi mooy góor gi. boo ne xarajat uxti itam mel na jigéenal nga ko. ñaar yooyu xëy na bu ci ne mu mën koo doon waaye lu mu ci mën doon rek li mu bëgg rek nga xam ko mooy bu dee ko jëf-jëf ji góor la fi'il bi doo ci def dara danga koy bàyyi noonu rek ni kii zahaba jalasa xaraja. bu dee ko def jigéen la na nga def ci taa kii zahabat jalasat xarajat rakaat sajadat kabarat salamat. tamrin ñeenteel mooy ta amal seetantalal maa li nga xam ne yëli mi ngi bëgg a ñëw. ta amal maa yëli ñu ngi tolloon kon ci tamrinum ñeenteel bi. ta amal seetantalal maa li nga xam ne yëli mi ngi bëgg a ñëw. jalasat toog na ak taalibatu étudiant ba. jalasatit taalibatu gis nga wala fee ñu ne at wax at taalibatu fee ñu ne tit taalibatu wala lay misaal ci lii mu indi nii suuf.
booy firi par benn benn nga wax jalasat ak taalibatu ngi ne jalasatit taalibatu booy boole waral loolu mooy ñaari sukkoon dañoo daje ñu kasra gu njëkk ci jalasatit taalibatu zahabatil mudarrisatu. tamrinub juróomeel bi iqra jàngal al jumla ya al atiyata yi aji dikk al atiyata jumla yi di bëgg a ñëw jàng ko. manil fata anakan mooy waaja allazi ja nga xam ne xaraja génn na mim baytika bàyyi ko sa kër al ana léegi huwa moom ibnu ammi mooy doomi sama mbokk mooy doomi sama baay bu ndaw bi ibnu ammi mooy doomi sama baay bu ndaw. waaw xale bi wala waa ji génne léegi nii bàyyi ko ci sa kër moom kum doon ni ko moom sama doomi baay bu ndaw la. manil fataatu anakan mooy xale bu jigéen ba kon manil fata anakan mooy xale bu góor ba. allati ba nga xam ne manil fataatul lati xarajat génn min baytika bàyyi ko sa kër al ana léegi yaa muhammad mu ne ko hiya moom bintu xaalati mooy doomi sama mbokk mooy doomi sama yaay ju ndaw ñu koy faral di wax tànt ci wolof. xale bu jigéen bii génne sa kër léegi kan la yow muhammad mu ne ko kooku sama doomi yaay ju ndaw la. gis nga fee fa xale ba doonee góor mu ne allazi fii nga xam ne xale bi jigéen la mu ne allati fee nga xam ne xale bu góor la mu ne xaraja fee nga xam ne xale bu jigéen la mu ne xarajat fee mu ne huwa ibnu ammi huwa la indi ak ibnu fii mu ne hiya nga xam ne jigéen la ni bintu nga xam ne jigéen la. bi topp mu ne liman ana ñeel na kan al miftaaxu caabi ba allazi ba nga xam ne alal maktabi nekk na ci kaw taabali bureau ba nekk na ci kaw taabali bindukaay ja huwa moom lil mudarrisi ñeel na aji jàngale ja. liman ana ñeel na kan as-saatu montur ba allati ba nga xam ne ala sarir nekk na ci kaw lal ba hiya moom montur ba li zawji uxti ñeel na jëkkëri sama mbokk mu jigéen mi. caabi ja nga xam ne moo nekk ca kaw taabal ji ñu bindee kan moo ko moom mu ne caabi ji day jàngalkat bi moo ko moom. montur ba nga xam ne moo nekk ci kaw lal ba kooku moom mu ne montur ba day sama jëkkëri mbokk mu jigéen mi moo ko moom. gis nga fee al miftaax du góor dëgg-dëgg waaye muzakkar la moo tax ñu indi allazi. as-saa du góor du jigéen dëgg-dëgg du jigéen dëgg-dëgg waaye mu annas la moo tax ñu indi allati. gis nga itam ñu ne huwa muy wane al miftaax ñu doon góor moo tax fii ñu ne hiya muy wane as-saa. tamrin bi ci topp juróom-benneel bi mu ne akmil mottalil al jumala al atiyata jumla yi di bëgg a ñëw mottali leen bi wadda ismi mawsulin ci teg ismu mawsul munaasibin bi aji yelloonte te allazi mooy bu dee góor ga allati mooy bu dee jigéen ga fil faraaxi ci barab ba nga xam ne dara nekku ca. jumla yi di bëgg a ñëw mottali leen te ni ngi leen mottali mooy da ngay seet diggante boo xam ne dara nekku fa nga teg fa ismu mawsul boo xam ne dana fa yella te loolu nag liy takk-takk bi mooy boo gisee kooka di góor da nga fay teg allazi boo gisee kooka di jigéen nga teg fa allati. léegi alkitaabu dafa def alkitaabu alal maktabi lil mudarrisi alkitaabu allazi ba nga xam ne alal maktabi lil mudarrisi. mu del ne alqalamu fi xaqibati maksurun alqalamu allazi ba nga xam ne fi xaqibati nekk na ci sama saag bi maksurun lu ñu damm la. mu teg ci as-sayyaaratu moom jigéen la nga ne allati ba nga xam ne xarajat génn min mustasfa bàyyi ko ci hôpital bi al aana léegi li tabibi ñeel na docteur ba aljadid bi aji yees. oto bi nga xam ne moo génne léegi ci hôpital bi docteur bees bi moo ko moom as-sayyaaratu jigéen la moo tax nga indi allati. mu ne alkalbu xaj ba kooku góor la nga ne allazi ba nga xam ne fil xadiqati nekk na ci jardin ba maridun aji tawat la xaj ba nekk ci jardin ba dafa tawat. mu ne alfata xale bu góor ba nga ne allazi ka nga xam ne xaraja min al masjidil aana ibnul muaddini xaraja génn na min al masjidi bàyyi ko jàkka ji al aana léegi ni ibnul muaddini mooy doomi noddukat ba. xale bu góor bi génne léegi jàkka ji doomi noddukat bi la. mu ne tilkal battatu góogale kanaara kooku jigéen la nga ne ko allati ga nga xam ne taxta shajarati nekk na ca ron garab ga li bintil fallaaxi ñeen na doom bu jigéen yi baykat ba. kanaara googe nekk ca suufu garab ga day doomi baykat baa ko moom. mu ne albaytu kër ga aljadiidu ga aji yees kooku góor la nga ne allazi ga nga xam ne fii dalika sharia nekk na ca boobale rii lil waziri ñeen na ministre ba. kër gu yees ga nekk ca rii bale day ministre baa ko moom. mu ne ad darsu bind ba kooku góor la nga ne allazi ba nga xam ne baada hazat darsi nekk na ci ginnaaw bi la bind sahlun aji yomb la jiddan lool sahlun jid bind bii day bind ba ca topp moom bind bu yomb la. manil fataatu ana kan mooy xale bu jigéen ba kooku de jigéen la nga ne ko allati ka nga xam ne jalasat toog na amamal mudarrisati ca kanamu aji jàngale ju jigéen ja.
xale bu jigéen ba toog ca kanamu jàngalekat bu jigéen ba kan la mu ne hiya moom taalibatun ab étudiante la mim Malaysia bu bàyyi ko réewum Malaisie. xale bu jigéen boobu ngay laaj étudiante la bu bàyyi ko réewum Malaisie. mu ne atilkal xaqibatu ndax boobale saak kooku jigéen la nga ne ko ëllëti ba nga xam ne taxtal maktabi nekk na ci ginnaaw nekk na ci suufu taxta mooy firi suuf xalfa nag mooy firi ginnaaw taxtal maktabi nekk na ci suufu taabali bindukaay ja laka ñeel na la yaa Xaalid yow Xaalid. ndax saak boobee nga xam ne moo nekk ca suufu taabal yi ñu binde yaa ko moom yow Xaalid ëllëti nga indi. mu ne ko laa déedéet hiya moom li sadiqi ñeel na sama xarit bi muhammadin te moo di muhammad. saak ba moom ma ko sama xarit bi moo ko moom te mooy muhammad. alkalimaatu baat yi aljadidatu yi aji yees baat yi yees yi nga dégg ci bind bi. al ammu baay bu ndaw axul abi mooy mbokkum sa baay. sa magi baay wala sa rakki baay mooy al ammu baay bu ndaw ñu koy firee baay tax ci wolof. alxaalu najaay axul ummi mooy mbokkum ndey. ku góor ki nga xam ne mag la ci sa yaay wala muy rakkam kooku mooy alxaalu nijaay. alfallah ab baykat. alxammu jéem waxoon mooy ku góor ka. alammatu nag mooy bàjjan mooy uxtul abi mbokk mu jigéenum baay mooy ku jigéen ki bokk ak sa baay nekk magam wala mu nekk rakkam. alxaalatu nag moo jàkkaarloog alxaalu mooy nijaay mooy ku góor ki bokk ak sa ndey. alxaalatu nag mooy uxtul ummi mbokk mu jigéenum ndey mooy sa yaay ki mu bokkal magam wala rakkam daal. mustashfal wiladati mooy hôpitalu maternité ba ñu amee doom. kon bind bi dégg nga ci bu dee ci wàllu mawsul boo bëggee wax ku góor ka nga xam ne allazi nga indi bu bëggee wax ku jigéen ka nga xam ne allati nga indi. saa yoo xam ne itam ka jëf-jëf ja góor la fi'al ba doo ci def dara danga koy bàyyi noonu. bu fekkee itam ka jëf-jëf ja jigéen la fi'al ba danga ciy def taa muy wane ne kii jëf-jëf ji kat maanaam jigéen. bul fàtte abonné ak like ak partage commentaire it bu ko fàtte. bindal lu mel ni macha allah wala loo bind rek lu méngoog dars bi baax na. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.